ki mooy kan fan la jóge fu mu bokk lan mooy santam. Bete bande annonce épisode 20 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3STV maa ngi lay ñaan bu nekkee abonné goo nga abonné bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi te may ñu ay kër ci commentaire yi. Enfin Nogaye mujj na sëy ci kër alkaali kon mu mel ni sëy bi mujj na am sëy xale yi nag man li ma ci remarqué bëri na parce que gis naa famille léegi ñi ngi jaxasoowaat muy famille lawba ki muy famille ñeeño gi muy famille géer ñi wala bete yi tey ñëpp a ngi ànd daal di doon benn bu ñu xoolee diggante Fatim Thiam ak ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam ndax ñaar ñooyu ñoom duñ doon laale benn yoon te tey gii nii dem nañ ba ànd ba jaxasoo daanaka ba nekk benn loolu yëpp lu ko waral moom mooy sëyu ñaaru xale yi nii buñ demee tamit ba maam Njaga bokk jotaay Makuja Taal ak alkaali di waxtaan bay reetaan loolu ci sëy bi lañ ko gis mu mel nii kon alkaali mu ndaw mi daal dina waxtaan ak maam bu góor ba maam bu góor daal di yoxamal fi mu jàppoon moom it gaa yi ñi dem maye ci kër lawbe ga kon loolu lu nekk na loo xam ne acte bu noobul la kon mu mel nii maam Njaga lépp loo xam ne moom daan na ko garaawal daan na ko métital rek dafa mel ni dafa mujj këppwaat ci njabootam gi ndax askan yu mu bañoon xeet gi mu bañoon rek ñoom ñoo mujj di nekk ak njabootam waaye dafa mel ni du bañal waaye dafa am lu mu bëggaloon doomam mi ba tey gii nii tax na sëyu Nogaye bi ak alkaali mi jaxasewaat famille yu bëree bëri tey ñoom ñu daal di nekk benn di toog di waxtaan en tout cas jàmm nuyoo na te gars yi war nañ ko fay ndax sëy bii nii ni mu démarré daal en tout cas bëtti woon na bëri woon na ay coow ci diggante yi waaye gis nañ ne mujj na coow yëpp mujj sadaat waaye est-ce que kii di Daba Thiam moom dina fa doxee neex la ndax gis nañ tontu bi nga xam ne Nogaye daal dina ko tontu ci épisode bi weesu waaye tey buñ xoolee ñi gis Nogaye mu ngi sëy mu mel ni kon Nogaye moom taxaw na mu dëggal boppam lépp lu mu waxoon moom boo xoolee mujj na am te à chaque fois ñoom ñaar bu ñuy jotee rek ci histoire yu mel nii la ñuy jotee te saa buñ jotee Nogaye day dam di faral ak waa lawbe yi ndax moom foo la yoroo foo la xam kon mu nekk loo xam ne lii mënoon nañ ci bañ a xaar Daba Thiam mu mel ni Daba Thiam dafatina beneen erreur te erreur bii nii mënoon na ko ci bañ a fekk ndax moom yarut Nogaye jur rek la ci am tax ma wax loolu mooy Nogaye mën na dem ba jàpp ne moom dañ koy gënale ak Juma Thiam te kenn ku koy gënale ak Juma Thiam kurut Daba Thiam mi nga xam ne moom moo nekk seen yaay moo tax mën a la di Daba Thiam warutoon ci ñaaw daf ci waroon a neutre rek comme moom yàlla dogal na li mu amoon yëpp dafa am ci xew Juma Thiam bi mu gisee lawbe yi ñëw bëgg a xew moom li mu waroon def rek moom mooy rafetal bàyyi gaa yi wax leen wax ju neex daal di xew ci jàmm waaye tey gis nañ Nogaye sëy si na te mu ngi am problème ak ki nga xam ne moo nekk Daba Thiam ndax Daba Thiam dina mucc ci loolu en tout cas ñaaw na ci ba pare te sëy bi na mujj na am sëy bi ñu jàpp ne norut am léegi nag mooy diggante Idi mi ak Bigué ndax saa bu ñu demee ba jàpp njaax ba waxtaan ba commencé waxtaan ba relation bi war a dox rek ki nga xam ne moom moo nekk Déguène daal dina jommet seen kanam ndax fi ñu demee ba war a waxtaan ci la Déguène daal di wootee téléphone te diggante Idi ak Déguène mi nag mbëggeel la bu yàgg kon Bigué mi daal njort naa ne comme perte na alkaali njort naa tamit mu pertewaat Idi Bigué mi daal niroogun ma ku war a sëy léegi ba pare mbëggeelu arrangé moom à chaque fois fu mu amee ku ñuy arrangé rek moom mooy métit bi ki jommi kay mooy maire Issa Ndiaye ndax moom dafa mel ni li muy nëbbu léegi mu leer ndax tey bu demee ba jënd glace ñi koy attaqué di wax ak moom dafa mel ni kon tey moom delloo nañ ko fàttali lu passé wala boog fàttali nañ ko loo xam ne moom bàyyiwutoon ci xel wala boog jàppoon na ne loolu xale yi xamuñ ko tey coow loolu mujj na jógaat ci noppam yi dafa mel ni moom maire Issa mi nag tey day daal jënd glace rek tey moom glace rek lay jënd wa ilaa dina métti ci moom loolu xawma ku ko tëggal raas nag waaye xësaa rek la mën a doon ndax moom mi bi mu minimisé ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam daal di yéegaat ci kaw te waroon dem ci kër maamam waroon dem ci kër yaayam saay daal di ko dëppalaat mu yéegaat ci kaw dafa mel ni xësaa bi mu ñëwee mayut maire bi dara lu tax ma wax ne xësaa la war a doon nag mooy xësaa gis nañ mu taxawaay boo xam ne moom laa yàgg xaar ci moom mooy jël responsabilité am ci Juma Thiam ndax moom moo ko war a yiir ndax moom mooy jëkkëram keneen nekkul jëkkëram kur moom tey buñ demee ba gir maire Issa Ndiaye mu sëngeem nii dafa mel ni xësaa da ko attaqué te mayut ko dara en tout cas am na ku okk benn góomam ci xolam beneen acte bi may rafetlu mooy Dieynaba Tall taxawaay bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Juma Thiam ndax loolu nekkoon na loo xam ne yàgg nañ ko xaar te waxoon naa leen maa leen Dieynaba Tall guddiyum toll nii dafa maturité guddiyum toll nii dafa xam ne moom mi mag la te kilifa la am na responsabilité bu nekk ci ay ndodam loolu tax na mu dem toog ak nga xam ne moo nekk Juma Thiam daal di ko dëfal wax ko rumeur yi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi
léegi problème yi nga xam ne mu ngi koy dund ci kër gi mu daal di ko partager ak moom loolu nekk conseil yoo xam ne papaam waxoon na ko kon tey bu demee ba def ko mu mel ni kon jëfee na ndigal waaye tamit même bu ko papaam waxutoon moom ñu ngi ko doon xaar ci mu waxtaan ak Juma Caam ci diggante moom ak mère Issa Ndiaye ndax moom lu boni jaar na ci kër Mariam Sall te ku xam Mariam Sall gënoon a tàng Issa Ndiaye junne yoon te Mariam Sall lu muy métti Dieynaba Tall moom mu ngi woon këram di ko seere pare beneen bi mooy Dieynaba Tall mi jaar na ci sëy kon ki la jiitu ci néeg bu la nag moo la mën a wax fii ngay teg sa tànk Dieynaba Tall ak Juma Caam ñoo duggandoor ci kër gi waaye Dieynaba Tall dafa maîtriser mère bi ak lu mu ko mëntu wax moom da koy maîtriser du ko naqaru du ko jooylu Juma Caam nag moom problème bi mu am mooy moom jàpp na ne kenn waru ko minimiser moom boo ko waxee dara rek moom day daal di xooj bëti di jooy ndax moom dafa yomb affaire dafa yomb jaaxle ndax yaru maam bi nga xam ne moom yaru na ko ndax bu doon mu ngi ci wetu maam Njaga dara du ko métti ndax fépp fu bëtam xonqee maam Njaga daal di na ko saafara tey gii nag kon dafa wéet gisut kenn koo xam ne moom moo ko mën a defal kon Dieynaba Tall daal en tout cas kii di Dieynaba Tall taxawaay bi mu am nii daal en tout cas refarlu naa ko lool may leen ma Dieynaba Tall ay kër ci commentaire yi waaye sëy Oumy Mbaye ak Papa Seck yaakaaruma mu am waxoon naa leen ko te dinaa leen ko waxaat yaakaaruma benn yoon mu am ndax gis nañ mère Daaru dam waxtaan ak Sasa waaye bi mu demee Sasa moom wax na ko li nga xam ne moom moo ne ci moom wax na ko kaddu yi nga xam ne kaddu yu mu dut fàtte la waaye kaddu yu mu war a bàyyi xel la mooy lan mooy que ni man mën naa wujjee keneen Papa Seck bu ko neexee mën a dem mu takk ñaareel parce que man maa ko wax mu takk ñaareel mën na wujjee ak keneen nag ba mu des ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye ndax Oumy Mbaye waxoon naa leen na leen Sasa moom lim jàpp mooy noonam bi gën a rëy moom mooy Oumy Mbaye te Oumy Mbaye moom bu demee ba nar a wujjee ak ki nga xam ne moom moo nekk Sasa boobaa dina doy waar lool moo tax Sasa du nangu benn yoon wujjee ak Oumy Mbaye dont la nangu na Papa Seck takk ñaareel waaye wujjee ak Oumy Mbaye moom ak dee lay amele te loolu bu amee tamit dinañu jaaxal ñun gis nañ kii di Basine nag taxawaay bi ci am ndax moom li ko arrangé rek moom mooy Oumy Mbaye daal di ñëw daggu ci kër gi ndax mu mën di defante ak Sasa dont la Sasa dafa ko dara waaye moom dafa bëgg ay affaire sëy mbokk ndax boo xoolee mi ngi wax Daaru naan ko tey gi noo comme def nga ba mën a fat pël bi rawatina sa mbokk nag defal de tout pour sëy bi am nga xam ne yow nga mën a fat ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye waaye est-ce que loolu war na tax mère Daaru déglu kàddu Basine yi ba jëfee loolu man jàpp naa ne erreur bi gën a rëy moom la mère Daaru nar a def ndax conseil yi nga xam ne Basine mu ngi koy conseil bu ko jëfee rek na daal di def erreur bu rëy a rëy ci dundam waaye saafara jàngoro bu jur feebar lay doon ndax gëm naa ni lim jàpp ne moom mooy saafara feebar bi loolu bu ko defee ci la feebar bi di gën di commencé door a commencé nag ci la feebar bi di gën a jóg ndax coow lu muy daw après loolu mooy mujjee ñëw te problème bu amee foofu noonu Papa Seck moom lu métti man xam naa ne Sasa lay àndal ndax bu dee mbëggeel rek la moom Sasa la ko seqal waaye sequl ko ak Oumy Mbaye moom sequl rek lañ ko def mu mel ni kon sëy bi nii bu nekkee dina am bu amee timit bu dee Maxi la lu mu yàgg Maxi Barça Real lay doon day métti rek waaye Barça day gagné en tout cas daal Adja Daaru man conseil wala nga déglu ki nga xam ne moo nekk Basine daal waxam ci jàppee ko waxu daanu sër jàppee ko waxu daal wax buy romb rek waaw Papa Seck mënut bañ a takk ñaareel na dem takk ñaareel mais mën na dem mu takk feneen keneen ku Oumy Mbaye ndax sëriñ bi waxut la Oumy Mbaye rek la war a takk jabar wañ la wax kay na dem mu takk feneen rek nag waaw coolu jeex waaye sinon boo deful loolu de xam naa ne di lay xaar dina métti de ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant seen ànd ak patient bi ngeen am di ko topp seen bii di 3STV ñu ngi lay wax nga abonné chaîne bi bu nekkee abonné goo nga bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot gars yi amee leen vidéo bi won leen ma seen mbégte ci commentaire yi jaa ngeen jëf